ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sunu bayaan ni ñu ko baaxoo defee ci toppaat lenn ci njàngalem sëñ Tuubaa ajuma ci jàll wala boog geneen jëkko jiitu ñoo ngi woon xam ngeen ni ci ñaan aman nañu ñaari bind bi ñoo ngi woon ci teggin yi nga xam ne sëñ Tuubaa wax na ni ku ñaan del sàmmonteeg teggin yooyu soo sàmmonteeg teggin yooyu yàlla mën naa dogal danga ñaan yàlla nangu ko ginnaaw bu ñu nag nuyoo ñëpp di siyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp ci guddi gi nga xam ne fanaane nañ ko muy màggalu Daaru Salaam di ñaan yàlla yal nañ ko teewe ay déwén ay ati at ci wér aku man aku tal te lépp lu fay jëf yàlla na ko yàlla nangu boole ko ci jaamu yàlla gën a gërëm te la borom gaawaan waxan ni ku màggal bis bi yàlla dina ko defal xayral maraam la ngay sàkku la ca gën yàlla defal la ko yàlla na ko yàlla boole di woote waat itam ak bàyyi loo xel ñëpp rek incha allah ñun dong yi nga xam ne ñoo ngi faral fii ci Italie fédération borom gaawaan bi niñ ko baaxoo defee ci at mu ne danañ ko amal ci gaaw bi fii ci daara Touba Singoña di sàkku ñëpp rek ñu teel a ñëw ñu ànd ak ñoom liggéey bi rawatina nag jànkati alxuraan yi ñu teel a ñëw ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp rek. kon ba tey rek ci teggi ni ñaan muy lu mat a bàyyi xel sëñ Tuubaa wax ne min hada du'auna bi asma'i azam husna bil ma'thuri an xayri anam sëñ Tuubaa ne bokk na ci ñaan ngay ñaane turu yàlla yi yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent al asma walillahi asmaul husna fadahu yàlla am na ay tur yu sell yoo xam ne bi boo dee ñaan mën nga jaar ci tur yooyu ñaane ci yàlla moo tax mu rawatini al ma'sur al xayri anam rawatini tur yàlla yi nga xam ne yonent alayhi salaatu salaam net wax na ne lii kat mooy tur yàlla yu sell yi kon dee leen ci ñaane Sëñ Tuubaa ni bu leen yam ci man ngeen di ñaane ci tur yàlla yi waaye wa saalihin salaf min adiya ka saxbi mashaayix tarbiya maanaam salafu saalix ñi nga xam ne bii ñoom dañ fay nekkoon ci ak njub tegu ci ak njub doonte la am na nañ ko tëkkee waaye rek mën nga ko gën a yaatal maanaam mi salafu salaf mooy ñi nga xam ne dañ fi nekk ci lu baax seen lépp ñu jëmale ko ci yàlla ñoom ñaan yi ñu fi bàyyi lu mel ne xasaayid yu mel noonu booy ñaan mën nga cee ñaanee moo tax mu ne min ka wa saalixi salaf min adiyati ci seeni ñaan ka saxbi ma mashaayix tarbiya naka noonu saxaaba yonent bi alayhi salaatu salaam li ñu wax ni lii kat ay ñaan la yu bàyyi ko ci ñoom kuy ñaan soxla sa nga bëgg lu nekk mën ngaa ñaane ci ñaan yooyu waaye ma mashaayix tarbiya naka sëriñ si nga xam ne sëriñ suy ñuy tarbiya la seen ñaan ya ñu bind nga di ko jël ko ñaane loolu bokk na ci teggin yi kon daal lu dul ngay jéem a wutal sa yëfi ba di jaax di ñaan xeeti ñaan yoo xam ne mën naa am xamoo sax tur ya ngay ñaan wala boo dee la wër li gën Sëñ Tuubaa nee na nga ñaane ci tur yàlla yu màgg yi wala nga ñaane ci saalix salaf wala way mag ñu baax ñi fi nekkan wala nga ñaane ci ñaani saxaaba yi wala nga ñaane ci sëriñ su baax sa fi nekkan seen ñaan yooyu minha tawassul ila mubdi'in mu'id bi anbiya'i wa salihin abid nee na soo dee ñaan te mën nga tawassul yàlla maa ngi lay ñaan ci sa kattan ak sa coobare ak sa màgg yàlla nga xam ne da ngay tawassul ci suñu borom subhanahu wa taala minha tawassul ila mubdi'in mu'id yàlla mi nga xam ne moo sos nit ñi te moo leen di delluwaat waaye bi anbiya'ihi ñaan yàlla ci darajay yonent yi sañ ngay ñaan yàlla maa ngi ñaan ci darajay yonent Ibrahima yonent yàlla Muusa yonent yàlla Isa yonent yàlla Seydina Muhammad maa ngi ñaan ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nee na waxuma sax yonent yi waaye wa saalihi al abid jaamu yàlla bu yàlla gërëm sax nee na boo dee ñaan mën ngaa tawasul ci moom waaw wuuteeg ñenn ñi niñ koy gisee
boo dee ñaan sañ ngaa ni ñaan yàlla maa ngi lay ñaan ci waaju baax ji wala sëriñ bi wala nangam wala yonent bi wala nangam ndax loolu lépp ci yàlla nga koy delloowaat ayib nee na boo ko def itam bi xafdi sawtin wa itiraafi bi dunub nee na boo koy def itam nga wàcc sa kàddu ak itam di xalaat say bàkkaar bi itiraaf bi sunub di fàttaliku bàkkaar yi nga def lépp mu naqari la waaw boo dee ñaan itam mubtadi an bi nafsihi kay laay yaxiibu boo dee ñaan dangay tàmbale ñaanal sa bopp ba noppi koo cay laafaale nga laaf ko ci am na ñoo xam ne loolu duñ ko bàyyi xel ñaan soo koy def jëkkala ñaanal sa bopp ba noppi keneen koo ci yéene wala loo ci bëgg a ñaanale nga ñaanal ko waaw mu ne wala yaxassu nafsa in kaana imaaman wala yakun saailan bi asmin wa tamaam nee na bu fekkee kilifa nga imaam la wax fii waaye boo dee kilifa goo xam ne nit ñi dañ lay topp wala dañ lay déglu wala ngay imaam boo xam ne bii bu yàlla jox yeen wàccuwaay la bul jël ñaan ga rek yamane ko sa bopp ñoom ñu mel noonu buñ leen di bu ñu ñaan dañu war a yéene waale ñëpp muy kilifa yi dañu war a yéene waale ñëpp bu dee ti nag nun dong yi nga xëy yow ab dong nga boo xam ne bi xëy na nangam booba yow ñaan gi mën nga ko yemale sa bopp waaye kilifa moom bu dee ñaan daa war a dugal ci ñaan gi ñëpp yow itam boo ñaanee bu noppi sañ ngaa ñaanal mboolem ci di yëpp waaw waaye daal di ci ëpp solo mooy nga tàmbale sa bopp wala yakun na nekk bu dee kilifa la muy ñaan yéene wàll ci ñëpp wala yakun sa'il bi asmi wa tamaam boo dee ñaan itam na nga dogu bul ñaan di werante naa waa lii ndax yàlla dina ko nungu wala yàlla da ko nungu loolu nga xëy ne muzabzabaat la waaw da nga war a dogu ci ni lii yàlla dina ma ko jox ala kulaan mu ni wa argab wa jid wajtahid wa ahadir xalban wa asni raja karira Sëñ Tuubaa nee na boo dee ñaan li nga ñaan na nga ko xemmam goo xam ne day ànd ak wóolu gu dëgër wa jid te nga góorgóorlu baax te farlu ci wajjut wajtahid te nga farlu wa ahadir xalban te boo ñaan sa xol na nga ko teewlu wa asni raja te nga sa yaakaar na dëgër na nga yaakaar ju rëy jàpp ne rek li nga ñaan soo noppi rek yàlla da la koy defal kariri ñaan boo defee benn yoon defaat ko da nga koy baamtuwaat boo defee ñetti yoon def nga tey defaat suba defaat ginnaaw ëllëg bu la neexee nga jël nangami fan soo ko baamtuwaat kariri moo sëñ bi nee na da ngay boo ñaan bokk na ci teggi ñaan nga am yaakaar ci li ngay def ak itam baamtu ko wal takun fiihi thabitan wala takun sa da'watin bil ismi yaa man qad fotin Sëñ Tuubaa nee na kuy ñaan la ngay ñaan danga cay sax waaw waaye boo ñaanee tey ëllëg xañ na doo ca jaaraat wala nangal dañu bëgg li ngay ñaan nga sax ci di ñaan yàlla waaw te booy ñaan bul ñaan loo xam ne bàkkaar la wala loo xam ne day fitnaal aw mamada aw muxaalan qad ulim wala bi taxjirin wala qatin rahim booy ñaan itam bul ñaan loo xam ne bii jàll na loo xam ne bii jàll na ba noppi mënatu la am nga di ko ñaan wala loo xam ne dafa jomb wala ngay ñaan ngir yiir mooy dox diw daal li muy am bu mbiram doxati nangam yàlla na am gal xeeti ñaan yi doy waar yooyu bul ñaan itam loo xam ne bii day dog ak mbokk wala qat'i rahim loolu lépp dañuy aaye ku ñaan di ko ñaan wala takun mustaajilan wala taqul lam tustajib li daawati wala tamit nee na bul yàkkamti boo dee ñaan doonte la jotu guu ci li ngay ñaan wala gisu gu ci dara waaye nee na bul yàkkamti te bul bokk ci ñi nga xam ne bii dañuy wax naan man de sama ñaan gi yàlla nungu ko wala taqul lam tustajib li daawati sama ñaan gi di nunguwuñ ko wala tamit te bul jéng mukk abitan minha su'alu kulli xaajatin wa kaza ta'minu daa'in maa saamin xusa bokk na ci bu ñuy ñaan ngay ñaan lépp loo li sa aajo naka noonu tam boo ñaanee ba noppi nga wax amin wa kaza ta'minu daa'in yow mi aji naan boo noppi nga wax amin
naka noonu saami xuda naka noonu te yow mi nga xam ne ñaanu waaye am na kuy ñaan nga tàllal di nungu ñaan te dégg li muy ñaan fu mu ngay wax amin itam loolu moom la la sant. kon amin bokk na ci yow mi ñaan booy ñaan nga wax amin. naka noonu yow mi nga xam ne bi itam ñaanu waaye dangaa tàllal rek di ñaan di nungu ñaan bu boobaa sopp nañ ngay wax amin. kadaka masxul wajhi bil yadayni min baadi iftiraqi duna mayni. nee na boo ñaanee ba noppi nag sa loxo yii nga raay ko ci sa kanam. kadaka naka noonu masxul wajhi masa kanam gi bil yadayni ci sa yaar loxo yi min baadi iftiraqi ginnaaw bi nga ñaanal ba noppi doona mayni lii du ay fen. kon ñaan boo noppi jëru na ngay tifli booy mocc nga koy def waaye boo dee ñaan sa soxlaa yu mel noonu boo noppee say loxo rek da nga koy raay ci sa kanam waaye doo tifli ci mocc lay am. kuy mocc mën ngaa tifli waaye kuy ñaan nii jëru ngay tifli. wa kullu man raa lada du'aa'i li di fazu nujhin bilam tira. Sëñ Tuubaa nee na teggin yi ma leen wax képp koo xam ne sàmmonte nga moom yow kat li ngay sàkku di nga ci am tonow li ngay sàkku di nga koy sàkkoo di nga ko amee noonu. kon lii bokk na ci teggin yi nga xam ne sëñ bi andi na ko ci ñaan ak ñu sàmmonte loolu lépp ndax luy tax sa ñaan ñu nangu ko loolu mat naa bàyyi xel. bu ko defee tam bisi màggal yi ak bisi cant yi ak bisi yi ñu woote di xasida yi loolu boo ngeen seetloon ci bindu wu jëkk ak bindu ñaari bi yëpp daa làmboo mbooleem yi ñu wax ni mooy teggini ñaan. ndax di nga ñëw bu deeti ni bis yooyu la fa la ñuy defee xeeti jaamu yàlla julli yeeg wérdi yeeg ak bernde yeeg loolu lépp day dugg ci teggin yi nga xam ne dañoo sàkku ci koo xëy da nga ñaane ci loolu. moo tax di ko boo fa teewee di teelu sa bopp di bàyyi xel maanaam jataay ya ak di moytu nekk ca biir ca bis yu mel noonu dafa def loo xam ne bu wute naak la tax ñu woote ko lu tudd yàlla loolu ku ko mën a moytu ko mooy li gën ci yow. kon yàlla na yàlla dimbali leen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu fi amaanillah ba ajuma ak jàmm.